xalifa imam Cheikh Bou Kounta Ibrahima Diatta dara ya xawsul naar bi ñoo ngi lay ñaan waaw di la ñaanal nga ñaanal ñu dëgg la yawmal xiyaam bu nu teewe nga jàlle noo dara jay Seex Sidi Yaxya xawsul wara ay bay maamo Cheikh Bou Kounta bu nu teewe nga jàlle noo dara jay Seex Sidi Yaxya xawsul wara ay bay maamo ana soppey Cheikh Sidi Yaxya ana soppey Cheikh Sidi Yaxya ngi lay ñaan di la ñaanal nga ñaanal waaw góor xiyaam bu nu teewe nga jàll dara jey Cheikh Sidi Yaxya xawsul wara feeñ Cheikh Baay borom Jaasa oo turam mbir moo ma feeñ Cheikh Bou Kounta borom yor jëmmi nit toog sama lal ma dóor koyat Sidi Yaxya yuuxu na Kounta borom Jaasa ma mujj woo Ousseynou naa ko gën yawmal xiyaam bu nu teewe nga jàlle noo doomi la ñaan Sidi Yaxya xawsul wara xalifa imam Cheikh Bou Kounta borom Jaasa Jaalu Bemba nga koy gis ci ruux Ousseynou Seck xamoon na Seck Sidi Yaxya borom nga waaw dara jey Seex Sidi Yaxya xawsul wara xalifa imam Cheikh Bou Kounta borom Jaasa Jaalu Bemba nga koy gis ci leer Ousseynou Seck xamoon na Seck Sidi Yaxya borom nga dara jey Seex Sidi Yaxya xawsul wara xalifa imam Cheikh Bou Kounta Jaalu Bemba nga koy gis ci ruux Ousseynou Seck xamoon na Seck Sidi Yaxya borom nga ne dara jey Seex Sidi Yaxya xawsul wara xalifa imam Cheikh Bou Kounta Jaalu Bemba nga koy gis ci ruux Ousseynou Seck xamoon na Seck Sidi Yaxya borom nga ne dara jey Seex Sidi Yaxya xawsul wara xalifa imam sa turando wooy borom Jaasa kii ma janoon nataalam doy na dëgg la cey defal ma garanti maam xam naa Cheikh Sidi am nu Cheikh mu Lamina danay bu naa may ay sama péete kii ma janoon nataalam doy na defal ma garanti maam xam naa Cheikh Sidi am nu Cheikh mu Lamina danay bu naa may ay sama péete ana soppey maam Sidi Lamine ku ko sopp sa loxo ca kaw ak kaw ana soppey maam Sidi Lamine waaw sa loxo ca kaw mani bis bi at mu ne ak lii xew xawma lu xew waaye sama góor gi ma xamal fi may jaar moo la xamal fi ngay jaar déglul nga bëgg buur buur bëgg laa ko gën buur bëgg laa ko gën ku sopp sama turandoo nen ni say baaraam mbooloo mi ku doon nelaw na nga yeewu def leen ni ñu màggal Cheikh Sidi Lamine nga bëgg buur buur bëgg laa ko gën buur bëgg laa ko gën
Cheikh Sidi Lamine Seydi Moussa muulal xabrayni am li mi ci pom Sidi mi ci Jalle Abdourahmane mi ci jumley yaay markati la riir mam Sidi Lamine woo naa la ndeysaan soxna mi kolle waaw kooku moom la ñu tuddee papam wallahi man foogoon naa ni ànd nag ñoom pap xam nga ni lii kenn amul payam démb bu ma njaayeen di summi ay xar yu bari la defari Ndakaaru ñu sëf ko ci oto indi ko borom këram ñëw ànd ak ñi mu àndal yëkkati xaalis bu bari teg ci Ami Collé yal na yàlla fay kontaan naa moom la ñu duppee Cheikh Sidi Lamine Ndiaye ana soppe Cheikh Sidi Lamine bu def leen nii nu màggal ko ku mu maaseel jamono du woon sama room te loolaay li am kilifa diine gu aada joxoon nañ ko cëram ngir xami mbiram Cheikh Sidi Lamine maasewul ak ñoom ku la suddee ko woowe njool ma waaw ana soppe Cheikh Sidi Lamine daan na ji gerte ba mu sampi doom mu jiwaat leneen jubba madame Sidibé sama yaay maa ngi lay ziar di ziar Cheikh Daouda ana soppe Cheikh Sidi Lamine te lim mujjee ji dafay ñorandoog la mu njëkkee ji Cheikh Sidi Lamine maasewul ak ñoom ku la suddee ko woowe njool may santaat sama jigéen ñi dañuy boole ay millions jox ma ba pare kenn ku ne jëlaat xaalis ci suuf di ma jox ñii di ñaw ay yére di ma jox ba ci bii ma sol kenn ko def ba pare di nëbb turam te yeneen yaa nga kër ga gis ngeen daaw solu ma yére dama ni rek damay ñëw ànd ak waa AFCBD xam nañ loolu moo tax ren doguñu sama mbubb suñu ko defoon ñoom lay nuróoleel maa la ko wax kenn ci ñoom ñëw te Mariama sama soxna daf ma gis ma teg beneen yére nar koo sol mu ni ma déedéet bii ñu la jox ci guddi gi moom ngay sol ndax xam na ki ma ko jox xam na ni membre AFCBD la mu ni ma su beneen xew amee nga sol beneen yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla fay ci darajay rasulullahi ana soppe Cheikh Sidi Lamine bu laajal tubaab yi campé woon fii ci Kanda xam nga fii altu bi moo tudd Kanda camp d'aviation la woon mu ni leen bu leen ko def camp ñu campé fi seeni hélico di fi jóge di naaw mu ni leen bu mu amati dëkk bi kenn du fi dunde noonu jërëjëf Amantulaay ndax yëg naa li ngeen fii def ñu dëgër bopp di wane yëfu buur fii sama kër nekk tey ci ginnaawam tuuti foofu la ñu tuddee armeelu tubaab yi ndax bu ca naaw rek foofa nga daanu ci binu mooyee ndigalam ana soppe Cheikh Sidi Lamine matoon na ñett akil mazaya jummatil munifa bu lépp wax woon nga waaru ci barke baayam ca la ñaan waaye bis bi moo ko garanti e ana soppe Cheikh Sidi Lamine est-ce que yéen a ngi déglu sama way yéen a ngi déglu li may way foofu ñu nekk sax mën naa cee dugal way wi benn passage bu gàtt la kii ma janoog nataalam doy na
waaw defal ma garanti mam xam naa Cheikh Sidi am nu Cheikh mu Lamina danay mu naa ma yaay sama péete foofu laa dugal code bi ana soppe Cheikh Sidi Lamine kii ma janoog nataalam doy na defal ma garanti mam xam naa Cheikh Sidi am nu Cheikh mu Lamina danay mu naa ma yaay sama péete est-ce que mën ngeen koo décoder ana soppe Cheikh Sidi Lamine secret bi feeñu na kenn ci ay taalibeem ni ko neel Cheikh bu Jóob bu mu daggati subhanallah bi su koy way na ko way ba mu àgg waaye cey suñu mag ñi kenn du ñoom moo tax gis nga lu ne laa ciy boole lu ne laay boole ci subhanallah pour bëgg mu gudd rek yenn saa yi ma jógloo leen naan leen wax leen allah allah yooyu yëpp day ñëw rek allah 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 alif laam laam ha alif laam laam ha li ya waral ma dugal ko ci nan leen beral alif beral alif danga teeni day manqué alif am na lu mu lay jox allahu nuru samawati wal ard mu des laam laam ha mu des laam laam ha loolu mooy lillahi ma fi samawati wa ma fi al ard ba waaru naa liilu moo li Saliou Mbacké teeru la teral la yaay xalifa ko mais mun njaay fekkee na ko sangan nga Tuuba Mbacké keroog ñëpp a waaru naa liilu mu sëñ Saliou Mbacké teral la fa kuntiyo sëriñ Saliou maa ko dóoral tabala yi bisu àjjuma 15 heures ba 17 heures ndax danoo agsi ànd ak Cheikh Seydil Hadji Maam bu mu ni dégguma tabala yi ñu dóor tabala yi Alaaji Maam mu ni ana Cheikh bu Jóob ma ni ko maam maa ngi nii mu ni ma yëkkatil ay abiyaat ma jàng da'awtuka ya man la yuhayyi budaa'iya wajjahtu ila abwaabi fadlika saa'iya fa wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samaa wa arsala Muusa thumma ahmada hadiya li ma ci mën a wax daal mooy ñu ngi doon wax wàcce leen caméra yi wàcce leen caméra yi moo tax ma ni ko sangan nga Tuuba Mbacké ñëpp a waaru naa leelu boo sëñ Saliou Mbacké teeru la teral la yaay xalifa waa union bi amul kenn ku sañ wax naan dangay bett rabana du moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat amul kenn ku sañ wax naan dangay bett rabana du moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat amul kenn ku sañ wax naan dangay bett rabana du moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat amul kenn ku sañ wax naan dangay bett rabana du moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat amul kenn ku sañ wax naan dangay bett rabana du moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat amul kenn ku sañ wax naan dangay bett rabana du moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat amul kenn ku sañ bette rabana moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat amul kenn ku sañ wax naan dangay bett rabana
du moom rek a sañ bette moo yóbbu Pape Sidaat keroog ma nellooti woo saa yaay mu naan kaay nga nax sa yaay sa tan koddu ak doomam ba dee jooy sa Pape Sidaat amul kenn ku sañ wax naan dangay bettu Rabbana du moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat bi may génn sa kër laa dajeek papa am di Cheikh mu naan taaw lu xew man maa ko tàgge Serigne Sidaat amul kenn ku sañ wax naan la may bettu Rabbana kinde naa moom rek a sañ bette moo yóbbu Pape Sidaat ba may génn sa kër laa dajeek papa am di Cheikh mu naan taaw lu xew man maa ko tàgge Serigne Sidaat amul kenn ku sañ wax naan dangay bettu Rabbana moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat ma dem kër gu bees naa leen na ngeen nekk saabiraat da ngeen roy jikkoy gor soo sa kookaa di Pape Sidaat amul kenn ku sañ wax naan dangay Rabbana moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat amul kenn ku sañ bette oustaz jërëjëf Ndoy nan da ngay mette Rabbana moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat amul kenn ku sañ wax naan dangay bett Rabbana du moom rek a sañ bette te moo yóbbu Pape Sidaat ngeen baal ma salaatu nañ ku ko mën na nga yeesal njàpp ku ñemewul ndox mi na nga ko tàngal ñu jàpp njàpp mu sell ñi mën a julli ñu àndandoo dem jàkka ja julli bu nu paree ñu siyaar borom Njaasaan waaye dimbali leen ma balaa kenn dem yéen ñëpp ànd leen ak man ñetti yoon subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah yéen ñëpp subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillah Papa Diop subhanallahi wa bihamdihi la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah subhanallahil azim la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah ya Hannanu ya Mannan la ilaha illallah wax leen ko ca kaw la ilaha illallah ya Aziz ya Jabbar la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah ya Fattaq ya Razzaq la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wa walidin wa ma walada la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah لا إله إلا الله لا إله إلا الله تنفي نفاق لا إله إلا الله تذل الشقاق لا إله إلا الله تعرف الصبا الطباق لا إله إلا الله تدوي ظلمات الليالي المقاق لا إله إلا الله سباق سباق لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت مالك الجبار لا إله إلا الله سبحان الله والحمد
لا إله إلا الله أنت مالك الجبار لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله حسبي الله لديني حسبي الله لدنياي حسبي الله لمن بغى علي حسبي الله لمن ظلمني حسبي الله عند الموت حسبي الله عند البحث حسبي الله عند الصراط حسبي الله عند القود حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله العظيم لا إله إلا الله ñun ñëpp nañ leen dem jumaa ja inshallah ayo bismillah ñu dox ndànk rek dem jumaa ja masha Allah bu leen fàtte bisu Sëriñ Maam bu mu ni ndees